من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم mbokk internet Bass Thioung Louga ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziare te nag ñu leen nuyoo si quartier Marbat mën naa si kër sëñ Louga la bokk ñëw fekk fi suñu mbokkum taalibe ñu koy wax bëgg fall waaye nag damay wax ne comme ni nday daara amee waaye nag gis naa baayu daara bi mu gis nag moom mën naa ne jeune la sax waaye mu ngi taxaw daara waaye jéemagu si man daara Serigne Mouhamadan moom Serigne Mourtala moom Serigne Touba Khadim Rasoul nga xam ne dafa am taxawaay bu am solo boo xam ne mu ngi koy liggéey fii si Louga ak li ko wër nga xam ne tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk si daara Serigne Mouhamadan yi mu ngi leen toppatoo si wàllu yëre waaye wàllu dund lépp loo xam ne dongo daara rek mu ngi koy soxla mu ngi si taxaw di leen ko dajale fii di leen ko yóbbu xam naa du ma solo si wax ji du ma si wéet dinaa sekk ak moom laaj ak tontu bu ko defee mu leeral liggéey bu baax a baax ak ba mu ko dalee commencé ba léegi ak objectif bi nga xam ne am na ko si daara Serigne Mouhamadan Mbacké moom Serigne Mourtala xam naa li ngeen ñuy topp rek ñu dugg si biir kër gi bu ko defee ñu waxtaan ak moom mu leeral ñu liggéey bi kon suivre leen ko seen YouTube Bass Thioung Louga. salaamaaleykum mbokk taalibe yi salaamaaleykum ñu ngi ziyaare mbokk taalibe yëpp man la bëgg Fallou di taalibe Serigne Mouhamadan Mbacké mu Serigne Mourtala di dong bu xeeb nag di ziyaare waat mbokk taalibe yëpp di sëñ Bass di jaajëfal sëñ Bass borom baax di nuyoo bu baax nag jaajëf. bëgg Fallou lu nga xam sa parcours si daara. da ngaa jaar si daara ba yàlla may xel ni pour taxawal daara wala lan demee noonu. waaw man nag booy xool jaar naa daara mais yàgguma ko yàgguma si daara waaw ndax man ma doon jàngi français la doon jàng di wàcc dem si daara. liggéey bii ngeen sóob muy liggéey bi am solo noo jékki-jékki xalaat na war ngaa taxaw daara Serigne Mouhamadan Mbacké. waaw kay kooku nag ndimbalu sëñ bi la ak tamit boo xoolee yàlla doog ndimbalu sëñ daan ñu gis ni Mbacké Balla benn yitt la am muy daara alxuraan ak goneem yi te nag ma yaakaar ne taaliba bu nekk mbégte sëriñam lay sàkku ak ngërëmal sëriñam ma xam ne daal Mbacké su ma ko jaaree fii dana gaaw ma jaar ko si daara ji te 2015 dafa amoon lu junjoon dañoo xool ne képp kuy taalibeem na ko fekk sa daara ja ñun ñëpp ñu fekk ko Medina Salaam mu daal nañu bëgguma kenn di ma jox doomam ma di la ko delloo ëllëg xale bay jaar yi feneen suñu borom dama si topp daal ni waaye gone googee bëgguma koo téye fii si daara ji ëllëg yow waajuram bi ma ko joxoon boo gisee sa doom di ma ko ñeewantal ndax melokaan daara ji kon boog daara jaa ngi noonu foofu la yem junj la man nag gars yi après ñi doon bindu weer nangam ñi doon bindu weer nangam man nag ma xool ni man daal war naa mën a jaari feneen fudul foofu may daal comme que mbir Serigne Touba da jëru jaatal te Serigne bi di Serigne ñëpp ndax ñëpp la yemale moom taalibe bi ku du taalibe bi ñëpp la yemale man daal xam def ko nii yaatal ko su ko defee mbokk taalibe yi ñëpp gis seen bopp si laa ko taxawal 2015 daal di bindu don daara defar affiche bi xawaloon naa édité sax ndax bi ma koy def it maanaam sëñ bi amul si loolu jox ndigal sax jotuma koo jël damaa ñëw rek foncé xam naa ne lii bëgg sëñ bi la si laa ko defee affiché ko daan ni lu waay am loo xam ne daaru war na koo yittewoo ba ma ko joxee ñu yóbbu ko si daara ja daane nag bëgguma xaalisu kenn laajuñu xaalis bind nuy carte tapp wuñu dara moom daal vidéo baa ngoogu publié naa ko képp koo xam ne doy na la boo ma joxee ñu dem jox ko sëñ bi mu yóbbu ñu sa dongee waaw année boobu nag si la mbokk taalibe yu bëri nag wane seen yéene si liggéey bi biñ demee si sëñ ba jox ko mënuñu nit jëful lu ko féete kaw daan sa jëf ji nit jëful lu ko féete kaw te ne la wóor ni seet na sama xol lool te réy na si man loolu nag mu doon loo xam daal daanaka ab àll la def gaa yi macha allah boobu tey ñu koy def ren di 7e édition bi. waaw xam naa 7e édition am na solo lool waaye damaa bëgg ñu commencé waat bi nga koy doog a door. ba xam amoon ay jafe-jafe wala nit ñi nga xam ne ñoo ngi wax ci suuf. xam nga maanaam dégg na pour jàppale daal dafa xaw a métti ndax yàqkat dañoo bëri. waaw. dund ay jafe-jafe ak ci année moom nga ko commencé 2015 jafe-jafe gi. yaakaar naa ne daal après 2015 moom bi suñ bi waxee loolu nag moom amoon nañu doon sàkku pour ma def ko affaire numéro da nga ko war a indi si affaire daare waaw ba xawoon ma tey sonal nag mu ne xam ne lii bi ma koy def pour ay mbooloo ak ay daare tax koo jukk man dama koo def ngir mbokk taalibe yi nga xam ne képp koo xam ne lu baax ñor na la mu doon loo xam ne du am limite ndax bu doon daare rek da nga ne waa daare sàngam ñoo koy def bu doon association nangam ñoo koy def waaye lii amul limite ma ne koy Tijaan beeg Laayeen bi sax duñ ci mën a gis seen bopp
waaw moo tax daal man idée yi bokkul woon réeroo googu xawoon na am mais après ça li sëñ bi mujj na def si jàmm ba mujj na seet xam nañ daal xam ne ni may doxee ak ñoom lu bokkul. daa nga jógee si loolu premier at bi nga xam ne jébal nga sëñ Mouhamadou liggéey bi. ma wax nga kàddu yooyu. boo jugaatee nan nga taxawaatee. waaw ba ma jugaatee deuxième édition bi dama ni gars yi la woon fa woon. defoon nañ ko daaw fekke déwén ren nag dañ koy defal nañ ko defa woon rek mi ngoog kon boog deuxième édition baa ngi nii ñu ngi woon bokk taal bi yëpp di leen xamal ne da woon rek la woon fa woon lépp lu dong di jëfandikoo maanaam sëñ bi dafa am nu muy doxee noo xam ne boo taal bi mu ne sa kër ga noonu nga war a doxee moom du sonal nit sëñ Mouhamadou Mbacke du sonal kenn du la sonal si occupé la du la sonal si sa xaalis moom noo jëfee baax na moo tax it bi ñu si mbir liggéey bi dañoo roy foofu sëñ bi dañ ni boo yoree mbuusu omo billahi wallahi taala yi nekkoon sanc ba sidd dinaa dox ba yegg jëli mbuusu omo boobu def ko ci liggéey bi ndax yéen jee tax ma di ko def madaar ba mbuusu omo yi ñëpp sant seen bopp moom amul ko sant suñu bopp day gis koo xam ne ndeysaanam barke borom Tuubaa billahi day gàddu benn kiyam butéel eau de javel am nekk fa sari ma dem jëli ko ñëw def ko ci liggéey bi ndax la ngay passe Jakarta sax mën naa jënd eau de javel ba mais da nga ko ci tàbbal ngeen moom ngir dimbal bi ak tamit ni ko sëñ bi waxee sëñ bi dañuy mbir mi sëñ bi du sonal kenn kon yow mën moo tax liggéey bi sonal duñu kenn waaw borom saako ceeb beeg borom eau de javel beeg borom leneen ak lépp buñu dikkee noonu lañ ko dajale ni ko Mbàkke mbokki taalib bi ñoo la ko jëfal du ko xamal ne chaque jour rek dañ koy leeral ni ko Mbàkke ñun lii laante nor lante te sëñ bet xam na ko ndax nee na ma lii la xel may jóge si yow waaye mbokki taalib bi yi nga ko séqal ñoo la gën a bëgg moom wax nañu loolu kon nag lii moo tax limité wuñ ko daal moo tax it réeroo amoon na si mais macha allah mujj nañoo sant yàlla ba léegi daal ñëpp xam nañ ni liggéey bi léegi nii lay doxee. kon bi mooy juróom-ñaari at nga koy def. waaw juróom-ñaari at baa ngi nii. mën nañoo xam yéen relation nga am ak doomu daara yi pour tànk yi nga xam ne jëf ji mën naa ne sëñ Mouhamadou nga koy jëfe waaye pour tànk yi ñoo koy jëfandikoo. ndax si biir gis naa si ay yëre yu am solo ay blouson. xam naa moment yi moment cat la. yan relation nga am ak pour tànk yooyu. waaw man nag suñu borom dafa dogal dañoo yàgg bëgg ay tuut tànk surtout nag mbirum donga te dañuy sëñ Mouhamadou Mbacke dañoo waxoon ne ñun suñu borom dina yëkkati musiba wala balaa jëmale ko sim réew benn donga dal baax sa daara ja mu toxal ko kon nag daan ñu daara jàngoog kon daara kon ma xam ne tuut tànk kon ñi ñuy fanqal ay musiba ak ay balaa yu ñoroon jëm si ñun kon te donga xale mooy dooni lu ne xale dafa yéeme. barke borom Touba moo tax ndeysaan léeg-léeg nga dem sa daara ja sëñ bi mu am si donga bëri na si lu biir réew bitim réew waaye billaay walaay taalaay ajuma bi passé rek suñ Xaadim ña ngi mi leen seeti woon waaye dañ ne ko ñeel bëgg fàllu nañu faggul ay yére sedd xam nga loolu ndawul xam nga sëñ bi bu ko neexoon ñu ni kay nag kay ndax ñu ma ëppale fopp fi nekk waaye ñoom donga yi dañ ko Xaadim neel bëgg fàllu nañu wutal ay yére sedd ak i mbalaan ndax sedd bi jagasi na kon yaakaar googu ñu am si man mooy looloo tax man ba fonk leen bëgg leen man daal ma féetewoo si donge yi fa seen liggéeyal Serigne Touba. xam naa li nga leen laajaat ndax du lu yomb. ndax dajale doom tournée te soxla laajoo xaalis. maanaam yow matériel bi ngay jëli. waa kay loolu yomb na. waa yomb na si benn côté yombul ndax am na wëlis bi may jot nii benn mbokk taalibe boo xam ni Dakar a nekk damaa woo gis ni ma damaa gis liggéey bi mais damaa gis yow nga baare xaalis te man jëndoon naa fi benn kii boo xam ni ay yëre la daf ba fees del ma doon laaj ba xam nu may def ba nga jot si ma ne ko amul benn problème après si laa coupé woo benn allo Dakar ni ko am naa benn wëlis bu may jëli biir Dakar no foire mu dem jëli ko andi ko ba sama kër facturé ma 7000 francs ma fay ko mais bi ma xoolaatee liggéey bi nekk si biir valise bi xam naa ne jar na 20000 ndax gis naa si jasinaire bu ñëw ba pare si complète ak ay pantalon jean yoo xam ne ëpp na 15 yu bees tàq ak ay tesetam ak yooyu loolu tey jii su ma ne ko woon andil xaalis xëy na bu ma ko envoyé woon mën naa bañ a toll foofu te it sunu imam bi dama wax ne ma xaalis dafa niin te li mën a yàq daa bari mu ni ma boo fi dajalee ab xaalis boo yóbbu woon loo mënta yóbbu ñu ni war na ko ëpp ndax moom dajale na xaalis bi yëpp waaw te it ginnaaw liggéey bi du liggéeyu mbooloo amoo ku lay seetu amoo secrétaire kon nit jënd bagage andil ma damaa gënal fopp mu di ma joxub xaalis. maa am na ñooy jëflante te ñoo xam ne mosu leen a gis ñoo loo leen wax. sant ak gërëm billaahi barke borom Tuubaa barke Alxuraan Karim am na ku ma woo téléphone ni ma bëgg faalu demal ci marché central bi. so ancien Sénélec bi boo tourné bi boo si bopp koñ bi ma dem ni ko mu ne ma béykat neel man la bëgg faalu rek téléphone kase
ma dem nuyoo ne asalaamaaleykum ñu maaleykum salaam ma ne mën la bëgg fàllu ñu ne bëgg fàllu egsi na mu wàccal ko ñeenti saako mu wàccal ma ñeenti saako ceeb teg si ma ne leen ana ki def lii mu ne ma waajikat nee na tey na bët ma woowaat ko téléphone ni ko sëñ bi yow dama dimbali ngir yàlla yow la kan mu ne ma loo koy doyee yow alxuraan ngay jëfal man alxuraan laa jëfal yóbbul ma ko ci ba léegi nii kooku jëmu jooju mënu maa xam ni kii la te ñeenti saako mi ngi ma téye loolu nag muy rëy si man yoo xam ne wax dëgg yàlla ak tamit message yi ngay recevoir yoo xam ne ay ñaan la ñu bëgg lu baax di la ñaanal loolu rek dafa doy sëkk si liggéey bi bak sëñ Tuubaa day sedd xol. xam naa li ma bëggoon laaj ko diggante ak yaa kii Mouhamadou. nga indi ma tuuti leeral rek. yii. ñàkk liggéey bi yàq. kooku de wallaahi mooy sama lépp nag moom mooy sama lépp sëñ Diagne mooy sama lépp ndax samay waajur dañoo teel a làqu. sëñ Diagne taxaw ma fépp nag ba jooy ma waajur jooy ma ndey jooy ma bàyyi barke sëñ Tuubaa jooy ma ndey jooy ma bàyyi ndax sëñ Diagne moo ma taxaw sëñ Diagne moo ma ñaanal soxna sëñ Diagne moo may tuddal problème bu mu yëg ni xaw naa koo am su ma ko waxtaanee ak moom si taata mu saafara ko jaay rek baatin nag damaa accompagner moom sëñ Diagne moom amoo fayam moom ndax mooy sama ndey mooy sama baay ndax ku teel a ñàkkee waajur bu doon moom danaa wér lool waaye billaahi jooyu ma samay waajur ndax moom sëñ Diagne waaw moom amuñu fayam mënuñu wax suñu ma sori foofu sëñ Diagne moom. waaye ci maa bëgg nga ñëw ma sëñ Diagne dafa am ci biir Louga am comme tudd dañ koy soxla waaye am loolu néew yooyu yëpp dañ koy soxla taxawaay boobu ci ñu xamal am ak yeneen activité bi am war a jàngale gi ak daara yi ñu yor loolu lañ ciy baax. waaw sëñ bi moom day missionnaire li mu wax rek moom da koy wax sax nee na moom missionnaire la ndax bi ko waajuram bu baax ba dañu andi Louga dañu ko woon dañu woon bàyyi ko de wutaleen ma fi kër ma andi leen fi Serigne Touba te gars yi taxawoo kër gi ba kër gi yegg moo ñu fi Mamadou Mbacke dañ ne seen Serigne Touba ngoog kon kooku moom missionnaire la mooy maanaam ay mbiram ajuwul ci ay daayira yaak ay kër gi ak yooyu déedéet moom Louga la taxaw te moom noonu lay doxee waaw moo tax fu nekk nii ñi muy tuddal sax ak ñi muy taxawu ñëpp billaahi néew na ay taalibe mi muy taxaw taalibe ñeneen ñi moom am nañu jaar ci man ñoo xam ne problème moom nangam lañu am te buñ àggee si moom mu saafarawu te ñooñu amaana ne bu seen problème boobu saafarawu moom la ñu mujjee gis sëñ bi nga xam ne ñoom problème mënoon yóbbu kër sëñ bi waaw te loolu day am nga xam ne kon kii Serigne Touba la bu taxaw ndeysaan dafa am benn baaju baax suñu xaalis di ma nettali ni ma am na benn fajar boo xam ni benn waaye mbokk taalibe bàyyi ba fajar rek mu fëgg buntu kër ga nee na ñu ma ubbi ko mu ni ma damay tudd tey nee na ma ne ko sëñ bi yow nga bàyyi ba tey nga bëgg a tudd waxoon ko sëñ bi mu waxuma ko damaa nekkoon ci xat-xat ma ne ko tey de dafa jàmp moom te nga ko tuddal rek mu ne ko sëñ bi may tuddal nee na ma bëgg koo téye nee na waa ji riir bu wuti kër sëñ bi insisté bu baax ba sëñ bi yëngu bi sëñ bi ubbi ne xaaral lii na ma jàmm la woon nee na mu ne ko kii kat mu ne ko Mbàkke maa ngi jégalu de nekkoon tuddum taaw ma nekkoon ci xat-xat ba di kii daal tey daal la tudd bi mu ne ko fan la kër gi toll. fan la kër gi toll nee na mu ne ko bii mu ne ko incha allah bi sa kër ñu ngi ñëw daan ne nee na mu jàll mu ne nga xam ne boo léegi bu yii nar si bañ a fekk ñun ko xam ne ay missionnaire lii moo ñu fa indi kon nga kooku missionnaire la barke sëñ Tuubaa di mission taxawu ñëpp nag waaw dañ leen moom benn affaire la moom. liggéey mën nañoo bëgg xam maam ndax di góor ak objectif bi. ñaata tool nga bëgg dajale. ak li nga bëgg say yére. ak li nga bëgg ci dugub. jiw yi daal soxla yëpp li ci dugub mën na ngeen gaaw a xam. waaw ndax léegi xam nañ ni bu amee ñaari tonu dugub. day dana baax ndax daaw dañoo yóbbu woon benn tonne dugub mais mois bee dépassé si la am information xam ne dugub ba moom mat na kon tey jii kon ma ragal ne incha allah bu amee ñaari tonne dugub dana baax waaw ceeb beet moom day nekk lu naqaree maîtriser ndax lu man ñeenti daara wala ñett yoo xam ne chaque jour ñu war a taal kooku moom xanaa dañuy yóbbu suñu yéene mais matale ko moom du yomb moom waaw du yomb. waaw moo tax bu amoon daal lépp 6 tonnes moom ragal naa ne bu eggee dana sori sa daara ja incha allah rabbin waaw. waaw diw moom xam naa ni àdduna li si léeg-léeg am na deuxième année bi yóbbu nañ ay 4-5 diw waaye diw gi moom dafay gaaw a mat tey gaaw a mat te diw dafa xaw a kii waaw lu si am baax na moom waaw diw moom gën kii mais ceeb daal xam naa ne bu amee 5 dana baax 5 tonnes. dugub bi bu ñu amee ñaari tonnes lépp 7 entre 6 tonnes daal xam naa ne bu ñu demee dana baax incha allah rabbi comme que daaw 4 tonnes la woon
waaw te kaw waaw comme niñ koy waxee rek comme saabu yi eau de javel yi omo yi piliweer yi ndax fi mu nekk nii comme ni nga ko gisee sànq rek am nañ saak boo xam ne piliweer la def li ci nekk nii mën na 70 piliweer loolu pour l'instant nii dafa jàmp moo tax moom it mënut a xaar bis ba moom dañuy waaj yóbbu ko te Medina Salaam bu eggee dong ngay téye ko ñoom waaw tam la ko jëfandikoo sedd bi incha allah rabbi su ko defee yeneen yi ñëw moo tax mbir bi daal amul app nit nag moom buy def day am objectif ni lii laa bëgg mais comme que addiyee ji di joxe rek la bu doon junni saako day baax mais bu doon ñetti saako dañ koy yóbbu ndax suñ bi xam na li si yéene yi xam na li si xol yi. xam naa ku la xam ne yàlla ay dàll. waaw dàll yi nag moom mbokk taalibe yi daan ci bàyyi xel bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla dañ ci bàyyi xel bu baax ndax surtout nag dàll plastique yi moom lu fa am njëriñ la. ñu ngi soññaan mbokk taalibe yëpp rek xam ne daal benn paire ba ñaari paire lu si waaye fàggu boo ñu woowee ñu jël si ko def ko si liggéey bi bu nekkee jox ko sëñ bi bu joxoon ko dongay incha allah rabbi. kon bu baax moom bëggoon a loolu toog loo xam ne laajuma la wala message booy jàllale nga xam ne ñoo ngi jox sa addi di ko jaarale si yow ñu baax daal sëñ Mouhamed waaw di santaat mbokk taalibe yi bu baax a baax a baax di santaat ñoom ñëpp waaw ndax it dafa yéeme ndax man bëgg faalu ne yaa leen man du ma seex du ma doomi seex du ma ku kenn xam ab taalibe laa comme ni ñëpp nekkee taalibe du ba pare dong lu xeebu lu ñàkk solo barke Serigne Bamba may def vidéo esthétique ko daani mbokk taalibe yi ñëw la ñu liggéey sëñ moo doon dàkk ci daara ji ay mbokk taalibe yoo xam ne ay mbokk taalibe comme man xam kër sëñ ba xam daara ja te li ci gën a yéeme mooy Cheikh Cissé mi njëkk a joxe saaku ceeb moo dawal na sëñ bi fukki at ak ñaar baalu ko ëpp koo xam ne moom sëñ bi moom a gën a jege sëñ bi boobu muy jébbaluwuma ba muy xam sëñ bi xawuma ko di safooru sëñ bi yëkkati addiyam njëkk ko def ci liggéey bi mbokk taalibe yi mel na moom réew mi ak bitim réew barke borom Touba gars yi léeg-léeg yi seen bëgg faalu ci soxna si mi ngi indi ñaari saako bëgg faalu ci soxna si mi ngi indi benn saako ñoo xam ni man su ma limee damay jiw mais mënu ma leen a fay waaw di sant ñëpp barke borom Touba man aw ma seen fay man mbokk taalibe yi moom kenn du ñoom ku baax ku ñuy wax suñ Momar Lo moom ma woo démb rek moo tax piliweer ñu sañ koo yóbbu tey wala suba ndax moom it damaa woo ni ma piliweer yi ñaata la ma ne ko lim bi daa la ma ne ko waaye nag li si jik mag jik si gone bëggoon naa koo yóbbu mais comme que du mate damaa bëggoon a bàyyi ba mu mate ma yóbbu ko mu ne ma léegi ñaata mooy baax ma defi gëstu ba xam li mu dongee ma ne ko mun amoon temps da yóbbu ko mu ne ma lépp naa ko mottali lépp moom Momar Lo Espagne kooku moom dañ koy bàyyi sëriñ bi te xam ne moom am na fay yàlla na ko fay lu kawe njottam te ni mu koy defee si ne la ko def si yëpp liggéey nag bépp liggéey bu ñu dégg muy liggéey lu islam dara ci def ñaqam waaw noonu la ma ko woowee def si mottali ko ba ma sëkk ban sañ koo yóbbu moom di ko ñaanal rek suñu borom def ko milliardaire moom mbokk taalibe yëpp nag billahi ku lim juum mais gars yi amuñ jëf am na ñoo xam ne tey jii dañuy jëf ba pare woo seen xarit ni ko yow xanaa gisoo liggéeyu sàngam bi nga ne ko mun ko waaye yow xaaral daal di koy envoyé benn statut wala benn vidéo kooku daal ni waaye yow lii kay bis bu ko yëgoon def si daal ciy def nga xam ne ñoom ñëpp amu seen fay macha allah. dëgg Fallou comme xam naa ne yow moom doo jël xaalis. xam naa ay Wave ak Orange Money yow moom impossible la ndax liggéey bi moom loolu boobu. déedéet boobu waaye nag dina jar nga jox ko si numéro ndax ki nekk bitim réew wala ki nekk feneen ak feneen. bëgg laa woo pour bëgg a tàbbal ñaxtam si liggéey bi nu muy def. waaw xanaa day woote 77 116. 90 84 77 116 90 84 incha allah rabbi foo nekk Sénégal bu dee Louga moom borom oto mi ngi fi muy sëñ Dame Dieng di sama rak moom foo nekk dana ko jëli andi ko bu dee lu oyof la loo xam ne Jakarta mën na koo jëli Baye Fall yaa ngi si koñ bi te incha allah rabbi foo nekk ñoom it danañ ko jëli andi ko def ko si liggéey bi ñoom moom ñoo ko doon teeru si li mel noonu muy boy yi ma bokkal fii si koñ bi ñuy mbokk taal bi yoo xam ne ñoom it bu leen neexoon def leneen waaye ñoom it ñoo ko proposé loolu sax ni ma daal mbir bi daal fu waaye toll te bëgg see tàbbal liggéeyam te mu aajowoo Jakarta wala oto ñun pare nañ pour jàppale si li mel noonu waaw bu dee côté Dakar wala feneen nga dëkk incha allah rabbi loo teg ñun fare yi daan ko def ko addee Serigne Touba incha allah rabbi waaw waaw wi fekk naan amu si ndax xaalis dafa niin waaw ndax it am na ñoo xam ni buñ la ko defalee dafa niin ndax tey boo dajaloon xaalis tey bu doon tey 200 000 nga yóbbu 200 000 lépp am na mbokk taalibe yi naan mënoon na ko ëpp
ndax lim dajale daa bëri te fekk ni yow xaalis dafa niin te fekk demewul noonu kon nag li gën mooy musuma koo laal kon nag lu ma waay di defal daal te jënd ko foo nekk incha allah rabbi ñun danañ fexe ba jot ci jàppal ko si liggéey bi bu ñu dem yóbbu ko incha allah rabbi. waaw kon tëj bi daal mooy di gërëm sëñ Bass bu Louga wax dëgg yàlla di jàmbaar wax dëgg yàlla dañuy sawar si liggéey ak ku mel na yow ndax dañoo gis ne sa liggéey li si ëpp wax dëgg yàlla lu baax la yaa ngi si Xelcom yi yaa ngi si daara yi yaa ngi si l'islam bi yaa ngi si daara yi kooku nag moom bu dëgg yàlla dañuy kontaan lool si boo ñu seetsee suñu xool dafa seet tey di la ñaanal sa lii yàlla dem ba nekk télévision te it wax dëgg yàlla rafet nañ si njot ndax liggéey bi yaakaar naa ni ka nga njëkkoon a fesal tey instant bi xat na ba mënta ñëw te li ko comme waaw sant rek kon nag yow loolu lay ñaanal nga dem ba affaire yi macha allah sa kaw sa kanam si lu baax barke borom Tuubaa yàlla say mbir yokk suñu borom def suñu liggéey bi sëñ bi nangu ko de gërëm ko jërëjëf sëñ Bass